del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. daleen ak jàmm dañu koy door rek béti ma ñu seen ca Kaaba ga moom ak Baye Ndiaye béti ak Baye Ndiaye de dem nañu màkk waaye nag li nga xamante ne bii rek gis nañu ko ñu koy dund foofu nag mooy pèlerinage boo xamante ne bi pèlerinage bu romantique noonu la ko journal bi bindee daanaka moom ak Baye Ndiaye ñu gis béti mi nga xamante ne bi taxaw na di ñaanal borom këram naan ko yàlla na la yàlla iir yàlla na la yàlla sàmm waaye tam yàlla na nga mën a yor sax ñu dul sa njaboot yow mi nga xamante ne bi yaa tax na mu ma dara sagal nga ma siggil nga ma waaye tam suturaal nga ma kii yëkkati kàddu yu ni mel moo di béti ñu seen ko nag ci vidéo boo xamante ne bi daanaka viral na ci réseaux sociaux yi moom béti mi nga xamante ne bi moom mooy ñaareelu Baye Ndiaye daanaka vidéo boobu nga xamante ne bi def na ko ca Kaaba ga vidéo bi site internet ñu ngi koy reprendre ku ci nekk rek di ci amal ay commentaire wax ci Amy Léa mi nga xamante ne bi gis nañu ko mu def ab robe bu noir robe boo xamante ne bi nag mi nga ànd ak chic ak glamour Amy Léa mi nga xamante ne bi moom moo nekk rek ci ab série bu bees boo xamante ne bi ña ko def mooy waa Mbarodi boobu la série ñoo remplacer rek série bi nga xamante ne bi mu ngi soog a jeex di Babel Amy Léa ko xamante ne bi saa yu génnee ci réseaux sociaux yi ñu di ko apprécier bu weesoo rôle bi nga xamante ne bi mi ngi koy joué ci théâtre rek na mu mënee la muy def waaye nag sañse yi nga xamante ne bi mi ngi koy sañse rek daanaka ñëpp di ko apprécier rawatina ay fan sax wax ci bàjjen mi nga xamante ne bi miin nañu ko bàjjen borom Thiès kaay bàjjen mi ñu miinoon ci série Bété Bété bàjjen day def na ay confidence yu am solo ci émission confidence bi nga xamante ne bi rek demoon na fa moom bàjjen mu daal di wax lu am solo wax nag digganteem ak borom këram wax li nga xamante ne bi muñal na ko borom këram daanaka bàjjen ni coono bu nekk daj naa ko lu ne def naa ko rek ngir suturaal waaye sagal ki nga xamante ne bii mooy sama borom kër muy feebar di ñàkk ak lu mu mën di doon rek man bàjjan toog naa di ko muñ ci sama sëy bàjjan mi ne woon ci confidence day def na ay confidence yu daw yaram ba pare itam woowaat xale yu jigéen yi daal di leen di ñaaxaat ñu daal di sàmm rek li nga xamante ne bii mooy néegu sëy ndax it nag wax na ne li nga xamante ne bii mooy sëy du caaxaan te itam nit bu la yàlla xasee booleeg moom da nga koy muñal suturaal ko ba noppi itam sagal ko bàjjan daanaka raconté lu bëri rek ci li nga xamante ne bii mooy ak dundam tey ñu bëri xamuñ ko woon bàjjan mi ci série Bété Bété def na ay confidence yu daw yaram wax ci diwaanu Mbàkke moom la fa xew moo di ak kër goo xamante ne bi kërug paas la rek habitants yi nga xamante ne bi ñoo nekk ca Mbàkke daal di xëy rek daal ne kër googu dafay jóge ndax kër la goo xamante ne bi ay jigéen yuy jaay seen bopp ñoo fay nekk daanaka ku dugg rek sa morom génn fa def jëfin yoo xamante ne bi boowul benn yoon ak charia mu di ay jëf yu ñaaw yoo xamante ne bi habitants yi nga xamante ne ñoo dëkk ca watu bërëb boobu la loolu yàgg leen a déranger bu benn bés rek ñu daal di xëy daal ne kër gi nga xamante ne bi jigéen ñi fa la ñuy jaay seen bopp kër gi daf fiy jóg ci A wala B daanaka image yi nga xamante ne bi moom lañ doon déguerpir kër gi image yooyu nag viral na ci réseaux sociaux yi wax ci clip ab Demba Guissé bi nga xamante ne bi génn na ko muy damay moytu Demba Guissé day dafa mel ni clip bi nga xamante ne bi Aziz Dabala génn na àdduna ci la profité rek daal di génne clip la boo xamante ne bi mi ngi ci àndoon ak Aziz Dabala mu nekk clip boo xamante ne bi waxtu bi sénégalais yi képp koo xamante ne bi rek gis nañ la yaa ngi koy TikTok ak di ko sirap ak di ko challenge clip boobu di damay moytu mu mel ni fi mu nekk nii mbirum Aziz Dabala ak Nabou Leye rek na mu yeewee Sénégal way woowu saa su nekk rek sénégalais yi di ko wéttaliko di wax ne Demba Guissé ci bopp génn na way wi au bon moment waxtu koo xamante ne bi Sénégal yëpp ñuy wax naan ana lan mooy xarit ndax xarit amatina ana kan la ñuy wóolooti ci waxtu woowu ci la Demba Guissé génne clip ba nga xamante ne bi altine ji ci la clip bi di disponible daanaka tourné nañ ko ba pare ba teaser ba itam mën nañu koo visiter ci YouTube Demba Guissé nag ànd ci ki nga xamante ne bi moo di Aziz Dabala waaye nag kii di Wally di Boubacar Ganoz moom itam mën nañu koo gis ci clip bi anak internet bi yëpp ku nekk rek di wax naan Demba Guissé defati na waninam waaye way wi dafa am chance bu baax a baax gis nañu ay artistes ku ci mel ni Fallou Dieng ak yeneen moroomu artiste Demba Guissé ku nekk rek di challenge woowule way wax ci Ada Fass bi nga xamante ne bi daf doon xeex ci soirée Wally Ballago Seck Ada Fass day gis nañu ko mu jàkkaarloog Wally Ballago Seck mu koy way muy baatarab xaalis mel ni nag garde corps ba daf ko doon bëgg a jëlee fa nga xamante ne bi fa la taxawoon ci noonu ci la Ada Fass daal di jàkkaarloog moom jékki-jékki rek gis leen ñu daal di jàmmaarloo ful ba daal di jaxasoo Ada Fass nag ba mu tàmbalee di xeex ki nga xamante ne bi mooy Wally Ballago Seck moo ko woo daal di ko xëcc jëgal ko ci kaw scène bi ba noppi itam yóbbu ko ci VIP ba mu toog moom Ada Fass boobu la vidéo nag daanaka mujjee na viral ndax ci réseaux sociaux yi ku ci nekk rek yaa ngi koy partagé naan altercation dëgg la Ada Fass am ak ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy ay garde corps Wally wala ñi nga xamante ne bi ñooy garde scène Wally waaye nag Wally Ballago Seck mu mel ni yëf ya yëgalu ko yaram ndax dafa continuer rek di amal ab soirée wax ci Mia Guissé mi nga xamante ne bi yaayam moo ko jooyloo ci bésub anniversaire Mia Guissé rek gis nañu yaayam di ko
seedeel ak mbaax waaye itam di ko ñaanal di ko tagg ba noppi itam di wax lépp loo xamante ne bii rek moom Mia Guissé mi ngi ko koy defal mi ngi wax ne doom la joo xamante ne bii sant naa ko gërëm naa ko ndax tey jile manqué wu ma dara ndax Mia Guissé doom la ju am jom waaye itam doom la joo xamante ne bii am na sama ngërëm bu baax a baax ka yëkkati kàddu yi ne mel moo di yaay Mia Guissé ba muy yëkkati kàddu yi daanaka eggalewul sax ñu gis Mia Guissé muy tuur ay rankañ mu mel ni nag anniversaire la boo xamante ni daanaka anniversaire ba émotion la mujj Bécaye Mbaye ak Aziz Ndiaye wax nañoo coach Bakary mi nga xamante ne bii dafa wax ne yor na ay lomotif tey lomotif ya nag ñi seq làmb ji ñoo ko yor moo xam journaliste yi nekk ci làmb yi ay journaliste yu jigéen ak nag ay mbëri làmb yoo xamante ne bii dañoo am ay vidéo lomotif gis nañu Bécaye Mbaye mu toog rek daan ne woo naa ki nga xamante ne bii mooy coach Bakary ne ko yooyu nga yor xel ba bul ko génne mukk mu mel ni rek Bécaye Mbaye ma ngay confirmer ne ab coach Bakary yor na ay vidéo ñu bari ñuy wax naan coach Bakary yorul dara ba ki nga xamante ne bii rek moom lañ cey tuumaal di pël bu rafet mu génn rek daan ne képp koo xamante ne bii yor na ab vidéo na ko génn tasaare ko ndax moom ragalul loolu waaye ñeneen ñoo xamante ne bii ñu ngi ci axlu làmb itam daal di ci génn wax ci Aziz Ndiaye nee na coach Bakary day nit ku ma xam la nit la koo xamante ne bii damay jokkoo ak moom te itam woo naa ko ne tamit xam-xam bi nga am mën nga jariñ làmb ci leneen waaye li nga xamante ne bii rek mooy ay wàllu vidéo loolu yi amul sens benn yoon kon nag war ngaa mën a jariñ làmb ci sa xam-xam coach Bakary nit bu ma xam la te itam nit bu ma respecté la wax ci Fat Bintou série Babel mi nga xamante ne bii saa yu génnee rek sénégalais yi di wax ci col ko gi nga xamante ne bii sol na ko defaat na beneen tenue boo xamante ne bii ma nga sexy rek di wane li nga xamante ne bii rek mooy ab poitrine na moom Fat Bintou waaye nag mu mel ni saa buy solu rek dafay osé bu weesoo théâtre bi nga xamante ne bii mi ngi koy def te itam joué woon ci série bi ñuy wax Babel rôle bu am solo moom Fat Bintou bu série Babel su nekk rek fi mu nekk nii sénégalais yi fañ koy gën di gis mooy ci réseaux sociaux yi muy def ay sol yoo xamante ne bii sol yu sexy la moom Fat Bintou bu série Babel Kaolack ndangaan mbir mu doy waar a fa am benn waay daal moo doon jéem a sàcc ak di cambrioler ab boutique ca lañ ko fekk nag daal di ko dóor ba mu dee mu mel ni sénégalais yi fi mu nekk nii dañoo mer la ñu wax rek sàcc bu ñu fi jàppati wala képp koo xamante ne bi gisati nañu la rek ngay jéem a agressé balaa yoon di ca jot ñoom ñu fajal seen bopp Kaolack ndangaan moom li lee moo fa xew waaye dañ ko mujjee dóor ba mu ñàkk bakkanam boobule waaye mujjee ñàkk bakkanam nag ca Kaolack ndangaan rek mu ngi wuyoo ci turi góor gi ka amoon lu toll ci ñeent fukki at wax ci kañat bi nga xamante ni bii rek lancé nañu ko ngir jàppale famille Aziz Dabala diaspora bi di ci jàpp bu baax a baax waaye képp koo xamante ne bii rek sénégalais nga ciy jàpp ngir dimbale ñi nga xamante ne bii rek mooy famille Aziz Dabala gis nañu Feeling Dakar lancé lu ni mel di jàppale rek ñi nga xamante ne bii ñooy famille Aziz Dabala daanaka ci seen i émission yëpp rek ña ngi koy dugal numéro mbokki Aziz Dabala ngir ñu mën faa jaare dimbale famille Aziz Dabala waaye itam dimbale rek ki nga xamante ne bii moom mooy yaay Aziz Dabala bu weesoo Feeling Dakar itam gis nañu beneen influenceur muy Adamo ñeneen ñoo xamante ne bii ñi ngi nekk rek ci réseaux sociaux yi ku nekk rek am mbébét bu baax a baax ci Aziz Dabala ni mu naroon a dimbalee famem ñoom ñi ne boobu leen mbébét dinañu ko eggale. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information